moom mooy yëg en tant que président de section féminine xam naa ne xol bi moo fees di ko jaajëfal bu baax a baax jàmbaar dëgg mi ngi nii fu Alassane nekk mu ngi fa fu Alassane nekk mu ngi fa fu mouvement bi nekk mu ngi fa borom baax la borom dynamique la xaalis bu bëri lay jël di ko def si campagne yi kon jàmm ngi borom jàmm ngi nii donc dañoo bëgg a xam rek sa impression sa impression si affaire bi. salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suñu mbokk militant yi ak am di jàmm yi nga xamante ne ñoom ñooy bëgg di safoo suñu télévision Salam TV tey ñu ngi nekk ci campagne législative bu waa coalition Jubbanti Sénégal ñu fekk fi ki nga xamante ni moom mooy monsieur Alassane Bocar Thiam mu nekk représenté liste coalition Jubbanti ci au niveau départemental ñu fekk fi benn militant am xamuñu ko nag dañoo bëgg a présenté wax ñu tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy monsieur Alassane Bocar Thiam waxaale ñu si li nga xamante ni moom mooy ay projet ay bëgg-bëggam ak li tax mu décidé nekk candidat soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. ça va bien merci. ñu bëggoon xam lu waral sa taxawaay ak sa teewaay si li nga xamante ni moom mooy mouvement coalition Jubbanti Sénégal. En tout cas déjà c'est un plaisir nga ànd ak koo xam ne mi ngi dimbali nit ñi sans pour autant amul benn fonction ci état déjà loolu noonu c'est assez bien en plus ñun jeunes yëpp ñu ngi ci ginnaaw parce que ñun Hann Bel-Air depuis bañ fi nekk ba tey rien ne bouge rien ne marche te tout le temps benn personne pourquoi pas ñu essayer beneen personne boo xam ne ñu jéem a essayer daal Alassane daal mi ngi def lu baax mi ngi former xale yi mi ngi def daal loo xam ne ñu yoru état yoru xaalisu état sax defuñu ko wax dëgg yàlla te ku lay pousse moom bis bu yoree ku lay pousse yorul bis bu yoree moom dina la gën a yóbbu fu sori ñu espérons rek ñu voté ko dimbali ko rek ànd ak moom ñu xool incha allah ñu gis ne yaraax bi ngeen nekk bëri na ay homme politique yoo xamante ni dañoo dem bokk ci ay coalition jàmbur contrairement ak monsieur Alassane Bocar Thiam bi nga xamante ni dafa dem créer parti bi foofu demal ak moom bu ngeen gisee loolu. waaw loolu gëm-gëm la rek parce que ñàkk ñeme weesuwul da fekk ñoo xam ne defoon nañ seen defar ba pare ngeen ne da nga leen di topp parce que xam nga ni kenn topp la déjà te fitam bi dañ ko siy topp rek parce que am fit la daal loolu ak bëgg a jàppale yaraax ñu daal loolu lañ ñu ngi si ginnaawam daal. gars yi yéen a ko déggandoo bëgg-bëggam la fitam la jomam la ginnaaw loolu dañuy xoolaat benn militante wala benn militant ñu xool ko am qualification yu ñu ko laaj par rapport ak li nga xamante ni moom la nekk def yaakaar naa am nañ kenn ko ñu jàkkaar lool. salaamaaleykum soxna si maa ngi leen nuyu ba yaa ngi si jàmm bu baax ñu gis seen DG monsieur Alassane Bocar Thiam dafa jël coalition Jubbanti Sénégal nekk di ko piloté au niveau départemental ñëpp gis nañ taxawaayam ak li mu nekk def ci dëkk bi loo gisee Alassane Thiam. waa ñun de maanaam fulla la ñu woon ak jom wan ñu ay wax ñu ay kàddu yu dëgg ñu gis ko si moom te déjà lim ñu wax yëpp ñu ngi si tànkam mi ngi koy def maanaam ñëwul ne li ma leen dig daa ñëw def ñu gis ñu ragaluñ dara ñu ngi si ginnaawam ñi ko topp ñu ñëpp ay jeunes lañ kenn forcé wu leen dox bi dafa métti te ñu ngi ko topp parce que daf ñu jox ay kàddu yu dëgg wax ñu loo xam ne mën nañ ko dégg wax ñu ko loo xam ne ëllëg bu ñu ko toppee développement wu dëkk bi la wala développement wu yaraax la Alassane Thiam du yaraax moo ko soxla moom la entier moo soxla genre nit ñu mel ni moom parce que li nekk si moom la yéene moo nekk si moom li muy def yéene la koy defee yéene na ko goxam yéene na ko àdduna ñu koy ñaanal nag lépp loo xam ne yéene nañu ko yàlla na ko yàlla defal te ñu ngi ci ginnaawam mu dawal la du ñu daw te xam na ne que Jubbanti bi non lu ndaw la rek am na leneen luy ñëw te nga xam ne li ñu lebal dinañ ko ko fay. merci beaucoup ñu daw lim ñu lebal balaa ñu koy bàyyi dinañ ko fay wala militant yi wax si nga xamante ni moom mooy monsieur Alassane Bocar Thiam di leen wax que ne ñu ngi topp caravane bi coalition Jubbanti. waaw affaire bi mooy nice bu baax ba pare Alassane moom xam naa bu baax li ma garaaw en plus sama cousin di ko ñaanal yàlla jox ko ndam li ñu yor yàlla jox ko inshallah. noo gisee Alassane ak coalition Jubbanti bi nga xamante ni au contraire dañuy gis nit ñi di dem bokk ci yeneen coalition moom mu jël décision indi parti boppam. waaw loolu initiative bu naan dèjà mooy gëm sa bopp parce que boo gëmulee sa bopp dara doo ko mën a daj di laaj ay nit ñi na fonce rek parce que lépp loo gis rek
benn lay commencé te incha allah dina ñëw te gëm nañ ko quoi gëm nañ ko parce que moo ñu def te jotagul si nguur te ko yaakaar nañ ko baax bu taxawee dina gën a jóg quoi incha allah. mais dama bëgg nga may ko benn 16 bar bu gaaw vite fait. waaw dama koy naan fii yaa ko moom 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 fii yaa ko moom. waaw sama loolu lay toog boo xam mais si biir loolu ñu gis koo xamante ni moom mooy El Hadj li nga xam ne DC parce que am entendement bu baax a baax a baax di ko laaj lan la gisee caravane bi ak campagne bi nga xam ne moom la Assane def. nice lépp nice gaan lépp nice lépp nice moom nee na lépp nice ñu gis ci aussi Daba nga ne boo xam dafa yàqu mais il faut nga waat tuuti rek waaw quoi mu na leen a bu jaajëf lépp di wax tuuti sa xalaat ci monsieur Assane wax jaay wala si loolu ak noo tudd ma jël kan moo ñëwee ay wala loolu kan laay jël salaamaaleykum soxna si na nga def maa ngi ci jàmm bu baax gis ngeen seen campagne bi ngeen gërëm ne monde bu bëree bëree bëri lan moo waral seen teewaay ci caravane Assane Thiam salaamaaleykum dëgg fa yàlla moom ma yàqal billaay bay ma ñu jàppale lu ñu am ñu ñëw taxawu. pare ngeen pour jàppale Assane Thiam bu baax a baax. pare nañ suñu yaay suñu papa yi ñëpp forcé nañ leen pour ñu voté Assane Thiam parce que bu baax la macha allah. message ngay lancé jeunesse bi. ñu ànd ak Assane Thiam parce que jar na ko. yéen a ko déggandoo ñu ànd ak Assane Thiam parce que jar na ko. mu présenté wu wax ñu moom mooy kan ak ñu gisee Assane Thiam. bëgg na xam tur ak sant bi ak taxawaay bi. maa ngi tudd Marème Sow. tant Maam Awa Gueye xam nga Maam Awa Gueye mi ngeen di àndal. waaw xam nañ ko. man maay tantam maa yaay ma bokk ndey baay. kii laa bëggoon wax rek monsieur le maire député Assane Thiam. ñun xaw ma fu muy def visite de proximité. mais kër gi kër Maam Awa Gueye mokk na rumbax. dëgg la fii yaay papa doom carte yëpp moom lañ koy may te di ko ñaanal yàlla na am ndam te Assane Thiam moom dañu bëgg a xam ne moom buñ ko bëgg ko kii daal nattaale liir buy doog a juddu te daa am njariñ kon dafa neex a jàppale te bu soobee yàlla ñu koy ñaanal ndam le 17 du le soir du 17 yàlla na ko yàlla may ndam mais dëpp bu dugg assemblée ak nee na xamul kan xamul fan lay defee li nga xam ne mooy proximité mais fii kër gi moom ku ne lu wax ndax papa yaay doom mag yaay bàjjen waay ñëpp moom la ñu waxal comme c'est une bonne chose. bon loolu dafay assuré que ni rek moom njabootam yëpp ñu ngi ci ginnaaw Assane Thiam ni ñu ko defee dañuy ñaan suñu yeneen waajur yi defee ko noonu rek parce que kër moom dafa am kilifa boo jaaree ci kilifa gi rek yaakaar naa ne li ci yëpp day yomb ci yàlla si biir loolu ñu ngi gisaan suñu beneen militant bu ndaw dañu ko jox micro ñu ko gën a xamee si gàmm moom yaakaar naa ne moom mooy tëj yaay fu session féminine bi gàmm ñu ngi lay siyaare loo gisee seen mouvement doomu Yaraax bi ak coalition Jubbanti doomu Yaraax daal lu ma ko bëgg a wax xeeb jàmbaare tamit def na fi formation gratuite loolu mosuma laa gis fii lu ma ko bëgg a wax xeeb ko ndax def na fi ay wifi gratuite di defal xale yi informatique gratuite te loolu mosuma ko gis Yaraax. lan ngay conseillé sa moroom jeunes yi nga xamante ni am nañ 12 ans pour voter. sama moroom jeunes yi moom la laa leen di conseillé ñu dem si Assane Thiam ndax man mënu ma wax sax ndax Assane Thiam damaa kontaan si moom moom xam naa ko nii rek moo may surveiller mais keneen ki moom yaa seeda la am habitude di ko waxee gannaaw bañ la nuyoo dalal la jàmm sant ak yow dina laaj loo gisee coalition Jubbanti Sénégal ak Alassane Bocar Thiam. waaw maa ngi ci gis maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ci gis jàmm wax dëgg fa yàlla ak dal kii àndal na dëgg yàlla dal la maa ngi koy ñaanal daal yàlla dimbali ko
cat bañ koo topp. cat bañ koo topp yàlla dimbali ko lan ngay conseillé sa moroomu jeunes yi nga xamante ni dañu nekk ci ginnaaw altaan te amuñu benn espoir te war a ñëw ànd ak ki nga xamante ni am nañ yaakaar que ni war na mën a def benn changement ci biir dëkk bi. ñu jàppale ko rek conseillé topp ko ci moom parce que xale la tamit te ni ma ko gisee nii yaakaar naa ni ànd naa jot ak Pastef bu ñu àndee ak moom daal te yàlla rek tax jàppale ko te yàlla tax mën naa am dara. bu ñu àndee ak moom jàppale ko te yàlla rek tax mën na am dara loolu la ko suñu militant bu sell bi waxee di leen jaajëfal di leen ñaanaatal ndaje jàmm yi nga xamante ni moom mooy Salam TV ànd ak caravane bi topp ko si kanam ak kanam jërë ngeen jëf. salaamaaleykum. yéen si jàmm. maa ngi si jàmm. tur bi nan la. Bayat. loo sant. Jaata foo nekk. loo xam ci Alassane Thiam. ah li ma ko gisee kan mag mu baax la amul benn problème ndax dañ koy ñaanal xanaa balaa la di sa yàlla may ko ndam rek loolu rek dañ koy ñaanal waaw. ngay conseillé sa moromu xale yi nga xamante ni mat nañ pour voté wala mataguñ pour voté te fii ak 2 ans da leen soxlawaat ñu am 16 ans wala 17 ans war a mën a voté yoo leen di conseillé. xanaa ñu daal di jéem a voté ko rek nga mu nekk lu mu bëgg a doon rek loolu lañ koy ñaanal mag mu baax la. Alassane nekk na koo xamante ne nii xale yi bëgg nañ ko mag ñi bëgg nañ ko ndaw ñi bëgg nañ ko dem sax ñoo lay laaj na la xale yi nañ ñoo la léegi kaale nga wala Alassane léeg-léeg léeg-léeg ñu way kaale léeg-léeg fii yaa ko moom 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 fa lay liggéey donc loolu dafa nekk lu am solo maam politique de développement bu intéressant la parce que une population boo xamante ni à 75% ay jeunes lañ donc pour man booy liggéey ak ñooñu nga war a liggéey mais aussi ak jigéen yi parce que bu jigéen yi autonomie rek dëkk bi day mën a sokkaliku parce que lépp lu ñu mën a wax aussi mooy que jigéen ñi ñoo yor réew mi comme ni ko suñu tata Fatou Gueye ju waxee te ba léegi si axe boobu noonu la ñu nekk ñu gis ne day defar ay calebasse proposer ay calebasse teg ko ak jigéen ñi di liggéey ak ñoom di leen accompagner di leen financer homme politique bi nga xamante ne day def loolu te amul benn nombal tànk je pense que ni toute une population ñëpp dañoo war a jug gunge ko pour que kooku noonu am nañ yaakaar ne boo amee nombal tànk ci dëkk bi population annuelle fi mu tolloon bu ñu koy bàyyi ak fu mu amee nombal tànk dina nekk loo xamante ni bu sori dinañ ko jëm ñun en tant que jeune loolu lañ gis ni moom moo tax mu jaral ñu ñuy wàcc sur le terrain ànd ak moom te xam nañ ne une fois que ñi nga xam ne mu ngi koy yóotu bu si àndoo plus de jeunes dinañ mën a profiter si li nga xamante ne nii mooy emploi mooy formation ba jeune bu nekk war a mën a demal boppam jigéen bu nekk aussi gis autonomie parce que je pense que ne jigéen yi ak ndaw yi bu ñu amee autonomie rek dinañ ku si nekk di nga mën a dimbali sa kër te bu kër yi sukkandiku rek nga tur sukkandiku donc ñu ngi lancer un appel à tous les jeunes de la commune de Hann Bel-Air de venir appuyer monsieur Alassane Bocar Thiam ñu fexe ba am un député à l'Assemblée nationale boo xamante ne ni au niveau de la commune de Hann Bel-Air dina plaider les causes de la commune de Hann Bel-Air loolu moo nekkoon un appel solennel bi nga xamante ni maa ngi koy woo bépp jeune bépp ndaw boo xamante ne nii bëgg nga dëkk bi sukkandiku bëgg nga Hann Bel-Air jëm si kaw merci beaucoup. nekk ci coalition Diourbel bi lancé message bu fort message bu jaar yoon message bu am solo boo xamante ni dafa lancé à l'endroit des jeunes loolu lii la boo nekkee ci benn parti politique da ngay maîtriser li ngay wax xam li ngay wax aussi di gis li nga xamante ni moom mooy njëriñ bi mooy expliquer sa moromu jeunes yi di leen joxaat rendez-vous léegi-léegi ci kanam ak beneen militant wala beneen militant ci seen télévision Salam TV da ngeen def gis nga sonn topp ci caravane bi la ñuy waxaat man moom rek laay topp lu mu def yaraax kenn def ko doomu yaraax lu mu def yaraax mu soxla maire sax def ko lu nga Dakar def ko fi kon kii garmi la góor lu mu bëgg lañ ko koy defal su ma wooyee kañ dem dañ may ànd ak moom xanaa moo bañ fi nekk mais saa yu fa nekk damay topp si tànkam te toppee wu ma ko dërëm ak fukki dërëm. xam nga ne Alassane borom baax loolu ñu mën a wax ci Alassane. Alassane ku baax la
ku gore la lépp lu mu am ci poosam lépp lu mu campagne ci poosam Aliou saa mu fekkee teral ma te du mu ko laal su ma ko laajee dana ma gaan xaaral ba si kanam kon tey Aliou am naa si moom ngërëm ak yaakaar pour mu téye sama temps mu téye suñu dëkk Yarax dama am si moom yaakaar dama koy wax ku ne dama naan ku ne xam nga la laa wax man am naa si Aliou Thiam yaakaar pour mu téye mairie Hann Bel-Air commune Hann Bel-Air Aliou Thiam war na ko mën a téye da ko téye ñun Yarax ñëppay dund ñun Yarax ñëppay xapi waaye li fi nekk xam nañ ko moom xam na li fi nekk bilaay walaay tawaay Baye Fall maa ngi jégalu de xool laay waxee nag parce que waa ji lu ma defal man du ma ko fay bilaay walaay tawaay moom xam na bu baax xam na ma maay kan daf may defal lool ak loolu ay këyit kon Baye Fall la am mérité na loolu pour téye commune Hann Bel-Air man fàqoo ma député de man sama maire laa ko téye sama commune naa ko téye loolu laa fa am. tey loolu la waaj nga xamante ni moom mooy nambal tànk moom mooy militant wu Alassane Bokar Thiam peut-être nag dañoo am habitude di gis mbir yoo xamante ni melokaan bu ñu mënti am rek dañuy am bëgg-bëgg te bu ñuy wax dañuy nekk ak seen xol di wax loolu dañuy wax dëgg boo xamante ni doo ko mën a gën a laabale dañuy toppaat rek ànd xoolaat keneen si biir groupe bi posé ko ay question laaj di la dalal jàmm di la wax loo xam si Alassane. waaw Alassane moom xanaa baax rek man ñun moom amaana tey jii nii amuñu habitude sax di wax si ay kii bi wala dara mais Alassane nekk na nit ka nga xamante ni nit ku bëgg Yarax la te ñun amuñu lenn lu ñu Yarax ñun Yarax lañu am ci lañu juddoo ci lañu màggee ci lañu yoroo gis nañ façon bu nekk mais Alassane ñun dañ ko bëgg te yàlla rek tax barki Seydina Mouhamed du ma waxoon ku ma xam nga ne man si dëgg la laay jox sama àll benn yoon laay tooy mais incha allah rabi si kàttanu yàlla daf ñuy may ndam si député yi élection maire tamit ñoo ko fa am bu ñu koy jël incha allah rabi. yàlla dañuy may ndam si élection député yi yàlla mayaat ñu ndam si élection yi nga xam ne moom mooy local yi nga xam dafa war a ñëw fii ak 2 ans ñu gis suñu yaay toog fii di waxtaan dafa mel ni ñoom dañoo nekk teg stratégie nu ñu war a gagné wala nu ñu mën a rassembler wala nu ñu war a réeree salaamaaleykum sama yaay maa leen di nuyu bu baax di leen jox micro bi ngeen wax tuuti ci Alassane. salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp bu ñu nekk turam ak santam seen yaay nag baat bi daa xaw a dee ndax fan yi campagne yi waaye Alassane moom dafa neex a waxal neex a wane ndax moom li ko daa neex a wane doone suba danga daan liñ fi def ndax moom daa def ba pare soog a génn su doon dañ koy wane ñun du feeñ waaye moom daa wane boppam moo tax ñu yombal na feeñal ndax Alassane mooy borom formation gratuite kenn du ci jaaraat moo jël jigéen ñi dafa leen ay calebasse ñaar fukki calebasse mu samp ko calebasse bu nekk 200 000 loolu ba tudd di 200 millions jox ko jigéen ñi te laaju def benn frais yóbbu leen bala mel nag nga xam ne jigéen dañoo bëri ay programme bu yóbbu leen bala mel loolu jox leen bala mel soog a fay loolu ba tudd jox suñu doom yi dem ubbi école du ubbi leen école boo xam ne chaque at 12 millions la fay pour xëy def ay formation am na agro am na coiffure am na couture am na restauration fayal leen xaalis bi waxtaan xale yi dem di fa jaajëf 3 ans boo génn am say diplôme yoo xam ne état dafa reconnaître man loolu defal na lépp wóor ba tukku jëlaat suñuy doom xam ne make-up ak capp-cappal moo dox si jamono mu defal leen ay formation make-up tey boo demoon di ko fay duñ ci fay 150 wala 100 bu ñëw def ko gaz bi benn carte membre 200 francs ngay donc lu ñu leen fay lu ñu des dañ koy denc ba ñëw suñu koy le 12 ñoo aye fa kenn wala waaw incha allah. soo ko déggee le 12 ñoom ñoo aye le 12 ñoom ñoo aye ngeen li mu war a waaye da koy denc xaar foofu nga xam ne moom mooy. fekk naa fi benn militante boo xamante ne nii bi ma koy mujj gis ñu daje woon si congrès bi Alassane doon lancé investiture am ñu gën ko xam si Aïda nekk militante doomu Yarax Aïda ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la wax namm nañ trop di la wax loo xam si Alassane Thiam. Alassane moom pour ñu parler moom ku baax la ndax ñun mu ñu fekkoon liggéey ñu woon defuñu dara mu utal ñu dañu fayal formation et que loolu aussi ñu ko si sant di ko si gërëm dafa dëgg yàlla moom mu ngi jàppale bu baax. Alassane mu ngi leen di jàppale bu baax est-ce que pare nga pour jàppale ko ci élection yi nga xamante ni moom mooy législative bi 17 novembre. ma ne Alassane mu ngi leen di jàppale bu baax est-ce que pare ngeen pour jàppale ko ci élection yi nga xam ne moom mooy 17 novembre. waaw pare nañ kay. pare nañ pour jàppale ko bu baax. yéen a ko déggandoo pare nañ pour jàppale ko bu baax parce que jàppale nañu ñu xoolaat
moom mooy yëg en tant que président de section féminine xam naa ne xol bi moo fees di ko jaajëfal bu baax a baax jàmbaar dëgg mi ngi nii fu Alassane nekk mu ngi fa fu Alassane nekk mu ngi fa fu mouvement bi nekk mu ngi fa borom baax la borom dynamique la xaalis bu bëri lay jël di ko def si campagne yi kon jàmmaa ngi borom jàmm ngi nii donc dañoo bëgg xam rek sa impression sa impression si affaire bi. di la wax que ni en tant que militant pour Alassane Bokar Thiam di coalition Jubal ci Sénégal lan nga xam ci Alassane ak lan mooy say choix si ki nga xam ne mooy Alassane Bokar Thiam. maa leen di nuyu di leen ziar leen jox seen wàccuwaay wax ni taxawaay bi rafet na trop te ñu ngi gërëm Alassane Thiam moom mi nga xam ne moo jël engagement di jàppale jeunes yi daal si wàllum formation yi comme ni Yaraax gis nga tey ni mu désordre woon nii amul benn sécurité te mu jël engagement woon di jàppale jeunes yi te comme ça li mu bëgg daal amagu ko te mu ngi jàppale ay jeunes te tooragul vraiment gisuñu ko sax di ko fi def ndax depuis boobu ba léegi depuis lors boobu ba léegi tooragul te mu ngi jël ay engagement woon di jàppale jeunes yi di employé jeunes yi ñuy dem ay formation comme Mike ay restauration et cetera daal di jàppale jeunes yi te ñu ngi koy ñaanal tamit lii mu song yàlla na ko daan si barke Seydina Mohamed incha allah. li mu song yàlla na ko daan si barke Seydina Mohamed mais nu ngeen di waajee élection yi le 17 novembre incha allah. ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu sa jàmm ba ñu bëgg bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a mu suñu leader Alassane Thiam yàlla may ko ndam soobee yàlla incha allah. lan ngeen ko déggee noonu mu nekk benn militant du mouvement Doomu Yaraax ñaanal na ko tagg na ko gërëm na ko jaageen ko. ginnaaw bu ñu toppee ba léegi campagne yu Alassane Bokar Thiam tête de liste départementale coalition Jubbanti ñu fekk fi benn militante bu sawar boo xamante ne nii boobu ba léegi ñu ngi koy gis muy yuux ci ginnaaw du jubilé di tàcc di wax ginnaaw bu ñu ko nuyoo jaajëfal ko kono suñu lay laaj loo xam si Alassane Thiam. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay Alassane Thiam moom lu ma xam ci moom bu ma koy wax du ma fi jóge parce que Alassane Thiam dafa baax xolam dafa rafet day jàppale nit ñi day jàppale jigéen ñi ci maytëb yi ci salon yi macha allah doomu Yaraax la war naa mën a yor Yaraax war na maanaam pour man waa Yaraax dañoo war a jàppale Alassane Thiam topp ci ginnaaw Alassane Thiam ba fajar kon lu ma ko daan wax rek Alassane dañuy topp sa ginnaaw ba fajar ñu dem tëdd. dañuy topp Alassane ba fajar ba xam yéen a ngi waaj élection législative bi. ñu ngi koy waaj. ñu ngi waaj élection bu baax a baax. ñu ngi koy waaj bu baax. ñun waa Yaraax looy conseillé sa mbokku jeunes yi nga xamante ni ñu ngi topp ginnaaw mouvement Alassane. bëgg nañ suñu Yaraax di développé bëgg nañ Yaraax changé bëgg nañ Yaraax soppeeku ndax xam nañ ne Alassane Thiam bi mu yoree Yaraax dina soppeeku man gis naa ne xale la te jeune la te mën na yor Yaraax. loo koy waay. loo koy may. dama koy may. Alassane Thiam ca kaw ca kanam rek. Thiam Babel Demba Thiam. Alassane Thiam ca kaw ca kanam Thiam Babel Demba Thiam loolu la ko muy daan la bu baax bu wax toj na bi mu xool keneen koo xamante ni dañ koy laaj Alassane bu ndaw papa nee naa la iPhone nee naa daan naan si naa waaye comme du moroomu new te nee naa la ñànkatoon fu mu làkkatoo di jëw soos daa fekk ko toog bu sori ndeysaan papa nee naa la ki ñu indi fii barke alxuraanu karim amul kenn koo xamante ni jox la na 2000 francs ne la kaay topp ma képp ku mu jox 2000 francs ñëw nga fekk ko fii ni ma waxoo dëgg wala nga yëkkati sa loxo amul kenn koo xamante ni jox nañ ko 2000 francs ne ko topp ma yëg-yëg la ak loo xamante ni Alassane Bokar Thiam moo ko def fii si dëkk bi ki nga xamante ni moo dem si koñ di leen defal formation yi ki nga xamante ni moo monté wifi yi nee naa la ki nga xamante ni mooy samp calebasse yi ki nga xamante ni moo jàppale jeunesse yi kookoy Alassane Bokar Thiam kon nag yoon la ñu jàppale ko ndax nee naa la doomu Yaraax la dëkk fii si Yaraax kon bu ko jàppalewul xuma kan lañ war a jàppale ndax nee naa la ki nga xamante ni moo def bourse familiale yi kookoy Alassane Bokar Thiam kon dama bëgg waa Yaraax ñun ñoo ñu jàppale Alassane Bokar Thiam ay ci sama gaay jaajëf sama gars yi moom la ñu bëggoon jàppale Alassane Bokar nekkaat nañ fi suñu ay militants gis nañ sama droite Aïcha Wele nekk ku dynamique koo xamante ne nii liggéey la xam jàmbaar ci mouvement bi jàmbaar ci dëkk bi jàmbaar ci section féminine bi jàmbaar ci lépp moom dafa ragal micro bi mais dañ koy bàyyi ba si kanam rek ñu xool keneen kuñ jëlaat. fay ñoo ngi lay fay
maa ngi leen di fay bu baax Alassane moom boo ma ci laajee damay sawar a wax kooku moo ñu fekk ñuy bale ci trottoir Yaraax Tefes yi mu fekk ñu fa may ñu ay bale yu bari tegal ñu kalabaas jox ñu xaalis bu bari boobaak léegi ñu ngi leb ku ne di fay di leb xaalis bu bari kooku kenn amul fayam formation yaa ngi daw lépp a ngi daw ñu ngi koy ñaanal yàlla ndam li leen na ko yàlla jox ci kàttanu Mouhamed ci barke Serigne Fallou Mbacké yéen na ko yàlla jox ndam ñoom ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko ñam lu nekk lu baax moom lu gën ci moom te mu koy torop yéen bi nekk ci moom loolu lañ amoon fi nga xamante ni moom mooy ko ñu Yaraax Typ ay impression am si biir doomu Yaraax ñu ngi leen nuyu di la ziar maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xamante ne nii seetaan à travers seen canal de communication waxtu Alassane Thiam bëgg naa politique c'est lan la ñu tàmmaloon ñu dem sax bay am slogan politique c'est yaakaar ni képp ku jël parole ci mbooloo li nga war a njëkk a yëkkati mooy que ni bu ngeen ma falee donc loolu la ñu mënoon ci politique Alassane ñëw ak politique ci beneen anam boo xamante ne nii tey boo xoolee mbooloo mi ànd ak moom tranche d'âge dañu ciy gis sax ay xale yoo xamante ne nii 13 ans mu leer ba leer ni ñii àggaguñ ci phase u vote mais da lay wan ni am nañu beneen vision bu ñu am ci politique parce que dañu gis koo xam ni dafa ñëw jiite ay acte ki dige ndax malgré yoru benn poste ministériel yoru benn poste boo xamante ne ni dañ ko koo fal amul benn ndombal tànk bu mu géré ci biir réew mi waaye li ko yàlla wërsëgal ak us néew mi ngi làmb ci ay poosam di jéem di partager ak askanam yëkkatiwul nag alal dina may mais daf lay jàngal naka la ñuy nappe et c'est très important pour un leader politique. c'est très important pour un leader politique mu nekk ay kaddu Assane bi nga xamante ni boo xam ko ci mouvement doomu Yaraax ak coalition Jubbanti Assane lan mooy sa impression par rapport ak élection législative yi nga xamante ni mi ngi koy dëgmal ñu am ay candidat yu bari ñu am tour yoo xamante ni au lieu que ñu demee ak seen tour bopp ñoo dem si ay coalition ñu gis ne Alassane demul ci benn coalition dafa créé coalition bu moom tuddee ko Jubbanti Sénégal lan mooy sa impression par rapport ak loolu ndaw ñi dañoo yeewu léegi ci politique defe naa ni ki nga xamante ne nii tey ñoom ñoo jiite réew mi ñoom ñoo xëpp loo suñuy bët ci loolu mooy amatuñu temps bu ñuy may kenn moo tax ma ne képp kuy ndaw bu la yóbboo xëpp say bët te xool te fàtte noppi defe naa seen slogan la yéen doomu Yaraax wala fal noppi te fal bët yi loolu moo xew ci jamono fu ñu toll nii amatuñu temps di xaar politicien boo xamante ni dafay ñëw di def ay 1 an 2 ans non instant bi ndaw ñi ki ñuy yaakaar ki ñu am ci moom yaakaar mooy kiy commencé ay at lu jiitu ñu koy fal te loolu ndaw ñi loolu la ñu gis ci Alassane moo tax tey ñu àndandoo ak moom politique bi nag gis nga ko fi mu toll nii ñu fi jaxasoo na pëcc xoona ñëpp bëgg nañu jiite moo tax message bi may lancé dama koy lancé ci ñi nga xam ne ñooy tànn mbaa ñuy taxaw naan tànn leen ma déedéet mais ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy tànn parce que il faut que d'abord bu ñu dem ci ay élection ñu xam enjeu élection bi ñu jëm lan la ndaw pencu ndaw réew la ñuy tànn ñanuy toogal ca fa ñuy jëlee ay décision ak dafa dogal foofu loolu la ñuy tànn nit ki nag boo fekkee da nga koy jox say kàddu mu war a dem di la waxal say soxla war nga koo tànnaat sa nga koo seegar ko de am de ñun de waa Yaraax Alassane doy na ci ndaw la ñu yónni Alassane doy na ñun waa Yaraax Alassane doy na ñoom mu nekkaatoon ay kaddu Alassane bi nga xamante ni koo xam-xam ko ci mouvement doomu Yaraax coalition Jubbanti loolu moo nekkoon li ñu doon foraatu waat si fii nga xamante ni moom mooy Yaraax Typ ñu gën leen xam ne ci waa Sanka mu nekk fi responsable bu am doole am fi solo trop ñu joxal leen rendez-vous si kanam tuuti ak keneen ki nga xamante ni moom mooy nekk militant wala militante coalition